5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. coow la commencé woon naa fay waaye nag ñi nga xam ne bëgguñu jàmm doxuñu ci jàmm ñoom ñoo bëgg sulliwaat coow la ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañu àtte ki nga xam ne moo di sëñ Ousmane Sonko ci digganteem ak Adji Sarr ni ki tey ji di sodi ci suba foofee ca tribunal bu Ndakaaru waaye nag ginnaaw bi nga xamee ne àtte nañ ko pare nag moom mii di sëñ Ousmane Sonko di xamle ne maanaam mbiri jaar na ci yoon waaye nag li nga xam ne policiers yi Macky Sall yi def nañ ko loolee la xam li ci ab page Facebook am di wax ne daal dañoo téye ñi nga xam ne ñooy ay garde corps am maanaam dañoo yàpp ay garde corps am téye leen daal nañu kidnappé loolu nag metti ko ba tax mu def ab postu ci page Facebook am di xam ne ñi nga xam ne ñoo di ay garde corps am yi nga xam ne ñoom lay àndal ñoom lañu téye kidnappé leen ci loo xam ne teguwul ci yoon moom mi nag di sëriñ Ousmane Sonko di xam ne daal ñi nga xam ne ñoo di policier Macky Sall yi di général Moussa Fall noonu la ko waxee ci post bi mu posté fi nga xam ne moo di Facebook am di wax na daal li ñuy def teguwul ci yoon mu mel ni nag loolee nar naa jur coow lu rëy bu fekkee ñoom bàyyiwul ñooñee ndaxte kat jàpp ay nit yoo xam ne dañoo ànd ak ki nga xam ne moo di sëriñ Ousmane Sonko di ko sécurité ñu téye leen loolee bu fekkee bàyyiwul leen kat nar naa jur ab coow foofee ca tribunal bu Ndakaaru voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.